gi nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ok excuse me de ne ko ci excuse me de am ngeen jàmm seen xarit la seen mbokk seen doomu nday xërisatub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci faire pelle excuse me nag excuse me vraiment je suis désolé chers compatriotes sénégalais et sénégalaises yëfi ñëpp lëfi ku ne ngi ci ma ne ko ci yëfi ñëpp lëfi ku ne ngi ci parce que yowmal xiyam réew mi sa lëfa ngi ci faire pelle ku corriger yaa xam ngeen si ma dëbb lay kuur man ay ree dama jàpp réew mee neex parce que yowmal xiyam maanaam Sénégal rek ngay gis gone bu jigéen bu dajale juróom benn far ñëpp yi ñam mu naan dama leen di mbaraan parce que yowmal xiyam bala moo sotti nga faatu yellaw wala nga jële ci leget ci faire pelle ma ne ko ci Sénégal kese ngay gis gone bu jigéen bu dajale juróom benn far ñëpp yi mus mu naan dama leen di mbaraan bala moo sotti nga dee maanaam xaw ma dama naan Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomu yaa Diakhar Faye ja ak Absa Faye ma ca fayel maanaam xaw ma dama naan maanaam atam mii maanaam entre 2025 2026 maanaam diggante 2025 2026 Baye Bassirou wax dëgg yàlla sa premier mandat moom mbir a ngi ci sa premier mandat métti na de sa premier mandat bi ni mu mel yàlla bu ni deuxième mandat mel barke yow mal xiyam Sénégal a ngi toj mais nag régime moo ci faire pelle jigéen ñi nga xamante ne ñoo dëkkee maanaam ak góor ñi waa dëkkee coppati sàmbay naar kay non man xamul nu ma koy wax xibaar bi laa xamul nu ma koy joxee maanaam jigéen ñi nga xamante ni maanaam raccordu 2000 maanaam nan joxe rapportu 2025 bi maanaam 2025 maanaam rapport bi nga xamante ni maanaam moom la ñu wàccee ci 2025 ci jigéen ñi nga xamante ni ndeysaan xëy na ñoo nekk ci école yeeg yaa ma gën a xam may université xaw may sem xaw may lycée maanaam ñoo gàddu maanaam yan plus précisément biir ku corriger yaa xam ngeen te ma dëbb lay cour encore une fois jéem naa ko defaree nu ne ma ne jéem naa koo defaree nu ne samay kàddu daa nangoo ànd ak i worma ak i teggin waaye jéem naa ko defaree nu ne maanaam jigéen ñi góor ñi ci réew mi maanaam dëbbante bu mel ni tuq su bënn saañ ba réer nee naa la Sénégal rek ngay gis gone bu jigéen bu dajale fukki far ak juróom ñëpp yi ñam mu naan dama leen di mbaraan bala moo sotti nga faat moo tax sotti na kon ñu jël résultat yi examen yi ma ne ko ci ñu gàddu résultat yi examen yi ñu ni ren wala daaw ci faire pelle wala at mi ñu génn maanaam di bëgg a dugg 2026 ñu ni dëkk bi nga xamante ne wala école ba nga xam ne moo ne foofee ca diwaanu Fatick ñaata ni dafa biir Fatick 166. laa ilaaha illa Fatick pass bi ñaata la ma ne Fatick pass bi ñaata la a dem Fatick jot na de ma ne ko ci dem visa Fatick jigéewu la foofoo nga ne Fatick ñaata jigéen dafa yanu koll Fatick 166. laa ilaaha illa ayel nañ aussi nag jàmm dem leen yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit ni leen amin ci faire pelle ma ne Fatick neex na de bala nga xam ni wala mbooja neex nga dem ba dagg naa Fatick dégg naa mar naan marul naan ah kay école de Fatick yaa ngay toj nga de ñaata Fatick 166. laa ilaaha yaa kay avancement ci faire pelle Kaffrine Kaffrine ñi ngi ci juróom fukk ak ñett. wuyaay Kédougou Kédougou 24 ëmb. yaa Cheikh Louga Louga 65. ay Louga Matam nag Matam 86. wuyaay Saint-Louis Saint-Louis 66. yaa Cheikh Sédhiou Sédhiou 134. astaghfirullah paasu Sédhiou Kaffrine moom faaw ñu lijjanti ko ma ne paasu Sédhiou Kaffrine jot nañu lijjanti ko de barke yow mal xiyam Thiès 83. waaye déet waay Tamba nag kon Tambacounda 100. Ziguinchor Ziguinchor 157. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi total estimé total total bi yëpp nekk 1202 ëmb.
ak yéen yëgul ak yéen yëgul ak yéen wasin na ca duus ba ay waay yal na ma yàlla baal ma ne yal na ma yàlla baal yal na ma yàlla baal yal na ma yàlla baal ci Fair Play parce que tuubi ruubi naa de excuse me de daa gën a fa ci cuukele xibaar yi moo tax ma ne naa ci ñëw maa ngi jéggalu de ah Aldo ngi waaye daa sedd nag ma ne ko ci daa sedd ay yàlla baal na yàlla defal jàmm rek defal ko mboolem jullit élection yi 2027 yi xaw ma 29 wax dëgg yàlla war nañoo bari électeur nag am doon fi fer yaa Cheikh maa ngi jéggalu parce que yow man xiyam gaa yi talax-lax réew mi ak dajji-dajjeeg lay ji dañuy ñëw ci wàllum politique nee naa la yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca dëkk ci réew mi am fi kayitu juddoo carte d'identité nationale yi tax may waslu àq ci réew mi lépp nag ànd ci yar ak i teggin ci Fair Play ku kurise yaa xam ngeen cité xam nga jàmm xëri la sëtub Kocc Barma bi encore une fois mën naa kànja mën naa maafe nu ko waay dégg sa bopp ku kurise yaa xam dañuy ñëw nag ci El Hadj Ousseynou Diouf international ba ci Fair Play El Hadj Diouf ginnaaw ba ñu jëlee Coupe d'Afrique bi yàlla def na ba mu dajeeg saa baay Youssou Ndour maanaam xewu jàmbur ñu invité la ca xaw ma gaaruwaale la xaw ma lu mu doon man nag dëgg yàlla El Hadj Diouf gisee woon nañ waaye bala ma leen a wax la ñu waxtaane da ngeen di déglu vidéo El Hadj Diouf bi ma daal di ñëwaat. yow yaay mag état yaa ko mag man ak yow ñoo mag état ndax bi ñuy liggéey kenn liggéeyagul bu ñuy yóbbu turu Sénégal kenn yóbbu ko kon nag li may wax nit ñi xam nga mooy lan réglé leen may leen ka jàmm. ok ma ne ko ci réglé leen may leen ko jàmm ba leen El Hadj Diouf a dëbb ay cours wax dëgg yàlla El Hadj Ousseynou Diouf wax dëgg yàlla moom xam nga nag moom débordé yëfam la man yaakaaroon naa sax du débordé ndax man yab naa ko ñëwoon naa ko ginnaaw gañe nañ Coupe d'Afrique bi xam naa la da ngaa bëgg yoonu Bissau waaye diggante bi dama yaakaar ne El Hadj Diouf daa yaxosu te yëguma ko waaw xam nga kàddu yi mu yëkkati bu demul woon Bissau du ko ci fekk Bissau la demoon wuti kaju maanaam daa mandi ci feer àll daa mandi di Bissau la demoon wuti kaju man ne woon naa la bu ñu jëlee Coupe d'Afrique bi muñ ko rek waaye xam nga rek dañoo jël Coupe d'Afrique mu burox lu dugg Bissau laal fa kaju kajoo koy wax loo de waaw kay du ngeen moromo état du ngeen moromo état waaye état du seen morom waaye wax dëgg waaye nag presque yéen a xam de ok au suivant nag keneen ñëw. waaw Sénégal na ngeen fanaane waay mbaa yéen a ngi si jàmm waay tey de dama waroon a dem Washington parce que ginnaaw suba dama am rendez-vous ak Trump mais malheureusement dañoo cancellé sama wal di naan annulé sama wal. ok waxoon naa leen ko de nee woon naa leen bu ngeen di rob ngeen di denc néewi normal dee leen denc néewi normal Cheikh Bara Dolly fu mu jógee dee leen denc néewi normal ci fu mu jógee moom li mu sol sax jàpp ay bàyyilaat nga xam ay koppati ay yooyu noonu nga rek coono dee leen denc néewi normal yéen sénégalais yi yaa ngi États-Unis de waaye nag xëy na raata lay Poutine mën na ko faa bañ a fekk yal na la ci Fair Play sa jot laa amul man barke yow mal xëy aw ma sa jot barke yow mal xuloo jël basaat damay talax-laxi daj lay xëbër yi ndem mën naa ne rangu de daa mel ni li naan aatuma réeroon feeñ la ngéwoon wala aatuma réeroon feeñ la ci réew mi rangu def ne suñu digg bopp yi la toog maanaam ci digg étoile version rouge bi la toog rangu yëkkati ne ay kàddu maanaam li fi jógee daal daana di la woykat ba naan histoire retiendra daal rangu ñëwoon man temps laa amul. parce que déjà joomaay yeey sonko yeey joomaay caga ji paa yi fi nekkoon ñoo leen daan financé te man boobu ba tey tubaarikàlla ba paa yi demee ba tey caga ji jaabante tuñu voyage yi wàññeeku na ba pare caga ji dëkkoon Nord Foire léegi ñu ngi dëkk ñàkk. ok robinet yi tëj rangu de ma ngay def déclaration barke yow mal xiyam ma ngay def déclaration de noonu la àdduna noonu la wax dëgg yàlla vidéo bi wax dëgg yàlla man du ma ko teg ba mu jeex parce que yéen ñëpp déglu ngeen ko voilà yàlla def na paa yi fi nekkoon xam nga rek xam nga ni nga ko waxee man daal ni nga ko waxee daa amuti teggin sax
waaw caga ji wax dëgg yàlla amatuñ xaalis parce que réew mi daa Jomaay daa Sonko maanaam ci gàttal bu ñu déggee maanaam dara ruusatul voilà Sonko Jomaay Sonko maanaam robinet yi tëj moo tax coow li bari caga ji nekkoon Almadi fi mu ne nii daanaka nee nañ ñu ngi ay njaxiraat ak ñàgg ay njaay lu mbëbës ngeen mujj jëm de ay mbëbës de terrassé nañ ko sax ay kon caga ji banque nañ de indecteur ma ni caga ji banque nañ de cagay milliardaires yi nekkoon ci réew mi ay jamono mooy caga ji logé woon Almadi nee na caga ji fi mu ne nii wàcc nañ de ñu ngi ay Kër Masaar ak kii day tooñ sax kii boo ko toppee da ngay mujj tooñ te tooñ baaxul man daal xaw ma man daal c'est à vous de juger daal waaw yàlla def na comme sunu papa Macky Sall jóge na fi wax dëgg yàlla daal nee na maanaam caga ji nga xamante ne ñoo nekkoon biir Dakar maanaam Almadi ci bakkane yi daal yóbbu ay Dubaay ak yooyu gouvernement boobu nee na ñoom jóge na fi nee na moo tax réew mi dëgër ci kàddu yu jëm nu mu tuddati sax rangu nga xamante ne moom lu ruus mu ràngoo moom problème mu góor la am kii dañ ko war a yóbbu Fatick sax kii dañ ko war a yóbbu Fatick sax moom lu ruus mu ràngoo dégg naa ci kàddoom nee na moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye la bëgg a jël maanaam rangu asa nopp Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom xam naa ne ab sa fay bu lay denc du la denc sax ndànk ab sa fay bu lay suul sëñ bi da ciy yëg kay li nag moom du yooyu wax dëgg yàlla gouvernement bi wax dëgg yàlla du gouvernement yooyu parce que nag yaakaar génn wax dëgg yàlla ñun daal business ndee la science élevée daal amu ci ay parole daal ay kàddu laa ci amul daal vraiment ma science est un peu bas et bassiste dëgg yàlla man réew mi fi mu ne nii daa tëdd njaaxaanaay te lu waay wax ñaaw ñoo ko déggandoo kontaan continuer focus boo ko jël vraiment ma bëggoon nag juste ñëw rek ci benn cas bu ndaw muy cas Serigne Moustapha Sy Al Amine voilà bëgg ci indi ay quelques détails yu ndaw a ndaw parce que ginnaaw bi mu génnee wax li nga xamante ni moo ko metti voilà comme am na ay quelques nit ñoo xam ne bi ñu génnee ñoom nee nañu ñun yàlla def na peut-être sax xëy na maa tax ñu wax wala et cetera on sait xaw ma voilà ñun jànguñu voilà ay dof lañ xamuñu dara damaa xamul nag ci yan contexte lañ ko waxee sur notre comportement ou bien sunu manière de communication moo tax ñu ni jànguñu sant yàlla bu baax a baax mais juste rek maanaam kenn gënuñoo nekk ay taalibe benn kenn gënuñoo bëgg Sénégal ak kenn gënuñoo gëm mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekk mais juste rek sëñ bi bu fekkee dafa am problème bu ndaw ak xëy na ay toolam autoroute ba xëy na moo ca jaar am ay côté yu ñu yàq maanaam am na noo xam ne bu ne waxee woon maanaam ñun suñu bopp ñoo ciy def vidéo alerte gouvernement bi maanaam ñu dem xooli la ñu ko yàq ñu jéem koo saafara mais communication dafa am yoon wax ak waxin lu am solo la te ñun tey jii bu ñu xoolee parcours am ci gouvernement wala parcours am ci diggante peut-être ak Ousmane Sonko peut-être suñu analyse ku nekk ak sa xalaat boo xoolee ay jamono génnoon na fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne ndeysaan wax dëgg yàlla man mi duma ci jaar voilà kon tey bu dikkee waxaat lu mel nii ñun ñëpp mën nañ ni kon kii est-ce que daf ñu contre voilà kon ku ci ne ak say système de ni ngay communiquer ku ci ne ak la ngay yëg bu ñu laalee ki nga xam ne ndeysaan mooy sa wasila moom nga bëgg ndeysaan dafa fort ci ñëpp nag voilà indi na ay polémique yu ndaw ku ci ne di waxe xol alors que du foofu nag parce que ñun waxewuñ juste en tant que kilifa gi mu doon waxewuñ juste en tant que maanaam li mu jiite waaw parce que maanaam sama maam Kocc Barma day faral naan ku boot bukki xaj baw la ay junni taalibe ñoo nekk ci ginnaawam ñun ñii ci taalibe yi la ñu bokk parce que nag kenn ëppale wuñ ci kër gi day leer loolu moom du ma ci détail parce que xajul ci vidéo bi voilà kon juste rek ñun man bokk li ma bëggoon en tant que Kheury Pro parce que bu nga gisee ma sérieux fin bi nii wax ak yéen peut-être sama système de communication ngeen comprendre moom ngeen xamul moo tax yu bari erreur yu bari di am na ñu lay woo téléphone di la saaga mais man yooyu ñun yooyu tàmm nañ ko miis nañ ko mais juste rek am na ci loo xam ne bu amee muy sëñ bi ay toolam yu mu am fii Sénégal en tant que sénégalais waxuñu sëriñ gi mu doon kilifa diine gi mu doon mais en tant que sénégalais mu yor ay toolam fii ci réew mi
tool yi xëy na ab talee fa jaar wala lu fa mën a jaar tool yi am ay yàqu-yàqu gis nga ñoom macha allah communication lu ñu man la am na nu mu doon communiquer ñun buñ jotee ci vidéo bi automatiquement dañ ciy defaat vidéo tas ko alerte gouvernement xamal ko ni ko Serigne Moustapha Sy Al Amine ay toolam ñu ngi ko yàq ci bërëb nangam na ci état gaaw intervenir mais xëy na ni mu waxee tamit ak dégg-dégg yi ñu am ñu nit ku ci ne ak sa dégg-dégg mais ça ne veut pas dire que ndeysaan da nga ko xeeb wala humilier wala ki non ñun rus nañ loolu maanaam même bu dul dara ci réew mi la ñu bokk fii réew mi ku fi sa baay dul murit sa yaay du tiijaan wu ab xaadir la mbaa am nangam naan ñun ñëpp ñoo bokk nous sommes des jeunes de la même famille mais ça ne veut pas dire que nit ak koo mën a doon maanaam am na loo xamante kenn mënul wax lépp man toog sérieusement expliquer wax mënuma ko en tant que humoriste dinaa jaayante sama kéemtalaay kàttan ba kaa bu mën a am ci réew mi dinaa ci communiquer ba ki may waxal du mer ak loo mën a wax ak loo mën a def dinaa jaayante sama kéemtalaay kàttan ba dinaa wax li ma bëgg a wax te kenn du mer kenn du gis boppam ci dara kon bu fekkee cër la ak yar ak respect à part li nga xam ne moom la ñuy def muy comédie sur les faits li nga xamante ne mooy xew ci société bi di ko jox nit ñi di ci bëgg voilà kon am na yoo xam ne bu amee maanaam nañuy ànd ak suñuy xel xam ni Sénégal ñoo ko bokk te dafa xat dara taxul may wax nag mais dafa am lu tax may wax lii parce que am na ci ñoo xamante seen dégg-dégg dafa xaw a suufe am na ci doomu aadama yoo xam ne seen dégg-dégg dafa xaw a suufe voilà parce que am na ñoo xamante ne nañu déggee doy na waara voilà mais man duma wax kenn wala may def kenn loo xamante ne lu koy metti lay doon nit simple waxuma la koo xam ne kilifa diine la voilà ñun boo ñu xoolee xam ni maanaam dara ay ragal ak yooyu ay menaces ak yooyu man boo xoolee xam ni voilà beneen doomu aadama mooy wax ak yow ay ragal ak ay bàyyi kii ak yooyu ñun lijjantiwul yooyu mais juste en tant que sénégalais ak sénégalais maanaam réew mi dañu ko bokk damay faral naan leen yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca ku ci ne am nga ak sa yelleef di wax li nga xamante ni moom nga bëgg sam réew mais waxin dafa am parce que doomi aadama yi seeni dégg-dégg bokkul sëñ bi li mu wax ku ci ne ak na nga ko déggee mais ñun xam nañ actualité yi xew ci réew mi xam nañ sëñ bi tool yi mu yor xam nañ lépp réew mi amul lu ñu fi ëmb boo waxee automatiquement xam nañ li nga bëgg wax xam nañ fa ngay wax xam nañ mais bu ñu génnee tontu ku ci ne nag ak na ngay tontoo kii xëri du kee du xëri mais juste rek maanaam communication daal am na yoon réew mi ñoo ko bokk sëñ bi maanaam pour di ko suufeel wala di ko xeeb mooy xeeb suñu bopp di ko bañ mooy bañ suñu bopp parce que ñoom suñu ay fierté lañu comprendre nga mais tey ji bu fekkoon dafa génn am nu mu waxee barke alquranul karim comme niñ koy defee ci ñeneen waaye yow ngay parfois ngay alerter ci loo xamante ne yow yëgoo nit simple nit kese du kilifa din dara yore ay biens soit état laal ko wala tari jaar fa automatiquement bu ñu jotee information yi dañ koy tas pour état man ci intervenir te yàlla def na ni saa yu ñu jotee ci cas yu mel noonu buñ ci alerter automatiquement état da ciy intervenir lu mu ci man kon ñun buñ toogee xëy na sëñ bi wax mu génn ku ci ne nag ak sa xalaat ku ci ne ak na ngay waxe ku ci ne ak na ngay déggee voilà xëy na doomu aadama yi aussi ku ne ak ni nga déggee daal mais daal dafa doon partie boo xamante c'est un peu sensible mais bu ñuy wax aussi waxuñu ci ay cadre ay tarixaak yooyu man bëgguma ñuy waxee foofu bëgguma ñuy déggee foofu sëñ bi du sëb sëriñ yow dong sëriñ suñu sëriñ la ñun ñëpp suñu sëriñ la ñun ñëpp suñu sag la ñun ñëpp voilà kon yow bu fekkee ni sëñ bi wax na nga déggewu ma ni doy problème day am mais man bu ma sañoon en tant que Kheury Pro bu ngeen gisee nag vidéo bi ma ni damay waxtaan ci fin bi nii juste rek pour ñu déggante
voilà du dara nag du dara juste ñu déggante mais yu mel ni bu amatee maanaam nañu alerter mën na ne sëñ bi na alerter ni man kat sama bien nangam sangam bërëb nangam na alerter te teel koo def wala sëñ bi nekku fi xëy na dafa génn mais ana ñu sës rëkk ci moom wala ñu nekk ci barab booba di saytu yooyu nañ alerter def ay vidéo par téléphone sax boo ko partagé automatiquement information yi dañ ciy jot dañ koy mën a partagé ni gars yi bërëb nangam kat nangam fa nekk diwoo ko moom nangam ñu wax ci yooyu mën na nekk amul problème mais am na noo xam ne boo ni génnee waxee te buñ dégloo tey si à l'époque say yenn kàddu yi après jaxasoo day am te yooyu mën na ñàkk voilà man juste dama bëgg yu mel ni ba amatee maanaam gars yi génn alerté fii chaque jour nga gis fi koo xamante ne day am ab këram donc chargeur donc jaar fa am lu ndaw lu mu fa yàq di def vidéo fët alerté gars yi def ay vidéo publier automatiquement gars yi dañuy suivre ñëpp gouvernement bi ñëpp la ñuy suivre boo waxee ci nangam automatiquement gars yi nañ ci bàyyi xel man ko maanaam résoudre problème bi nu mu gën a gaawee régler ko kon nañ ci bàyyi xel mais yenn kàddu yeeg yenn wax yi jaru ko fi parce que parfois nga gis ko génn waaw yooyu jaru ko fi quoi parce que mooy loolu voilà réseaux sociaux yi boo ci nekkee déjà dugg ci rek déjà yow daray ragal nekku ci yow boo nekk ci réseaux sociaux yi di wax rek sa daray ragal nekku ci yow voilà mais nañ bàyyi loolu xel sëñ bi am nañu sës rek ci moom bu fi nekkul am na ay protocole yu ne ji ko jige bu problème amee yu mel nii nañu génn teel a wax bu fekk mais bàyyi ba sëñ bi ñëw sëñ bi di intervenir fekk maanaam wàll ba wëy na maanaam fekk yàq nañ ba pare te am ñu jóge sëñ bi nekk fii mën a alerter gars yi def ci ay vidéo ni mu gën a gaawee loolu dafa gën a nice ñu bàyyi ba affaire yi yàqu ba pare sëñ bi mooy mujj génnal boppam di waxe ak yëg-yëgam parce que alal ci xol la sax sa alal bu ñu ko laalee ak koo mën a doon da ngay yëg parce que ñëpp ay doomi aadama lañ mais yu mel noonu bu amee nañ teel a alerter ñu def ci lañ ci war a def jaayante ci ñu saafara ko voilà mais buñ ba waxin wi daal maanaam daal communication yi daal nañ ko xoolaat maanaam tuuti nañ aussi di toog fii di wax naan diw ni ngay waxee mais communication yi buñ ko mënee xoolaat xam ni réew mi ñoo ko bokk xam ni fa kullu maa laa yasfaan wala wa kullu maa laa yasfaan loolu la yàlla wax ci alxuraan bu bees dina màgget lu xew dina xewi gouvernement bi fi nekk mandat la ñu am bu ñu jeexee dañuy demaat élection ku ci sa wërsëg nekkaat da nga koy jël jiite ko mais na rafet voilà problème bu amee nañ alerter fët mu gaaw ñu régler problème bi bu ngeen gisee vidéo bi nag ma defe ko nii juste pour expliquer leen du comédie mais wax ak yéen ngeen comprendre voilà parce que man sama système de communication ci samay vidéo am nañu am dégg-dégg bi di comprendre li may bëgg a wax parce que damay kàll am na ñoo xamante ne duñu comprendre am na ñoo xamante ni moom tañang lañ bëgg pour ñu xam te man du ma doxee noonu kon déjà bu ma defee vidéo pare li ma man mooy ñëwaat expliquer tuuti ngeen comprendre mais man du ma def vidéo di expliquer naan waa sëñ bi nii cette scène fait des vidéos en comédie voilà ñun loolu comédie lañ koy defee humour lañ koy defee lépp lu ñuy wax it nañ fexe ba kenn du mer mais daal nañu xoolaat communication xoolaat waxin yi sëñ bi ay junniy doomu aadama ñoo ne ci ginnaawam benn ci man benn ci yow benn ci keneen ak keneen mais waxin yi buñ ko xoolee xoolaat ko alerté am na ci 90% ci kilifa yi ne fii nii Tiwaawan et cetera yor nañ suñu ay numéro yu mel noonu bu amee nañ envoyé message fët alerté xam nga ñu def ci ay vidéo tas gars yi waslu ci àq moo gën ñuy bàyyi ba mu yàq ñu génn di waxe xol ñii di tontu fii ñu tontu day indi problème voilà mi ngi noonu gars yi leen jox di daje ba ëllëg incha allahu rabbi encore une fois